Baye Yirim Baye Yirim na nga def ak coono jëndati nga mbubb mu bees de Cheikh Yirim Seck jëndati na mbubb mu bees moom kay yii boo ko gisee rek xamal ne sañseeti na sañse bu bees na nga def ak coono Baye Yirim am nga jàmm mbaa kenn yabu la naka ngoon nag naka talax la réew mi Baye Yirim Seck am nga jàmm yaa jëf waay sekk bi ci mbéy saaxa yaa nga la mbaay am du boobu am sekk ban la sekk la wala sekk mi ci mbéy saaxa yaa nga la mbaay ñii noon ñiin waaye doo faramaareen de loolu de Wally Seck bañoon na ko daaw ca taw bu métti ba na nga def ak coono am nga jàmm yow mënoo bàyyi Cheikh Yirim yow mënoo bàyyi yow boo jëndee mbubb mu bees pour nga présenter ñu mbubb mi foog nga wax tooxi duuna waaw Cheikh Yirim yow mënoo bàyyi saa yu jëndee mbubb mu bees pour nga présenter ñu mbubb mi ñun Sénégalais ñu xam ni way Cheikh Yirim dajj na mbubb mu bees foog nga génn ci télé bi wax tooxi duuna yow ak sa ndaw si man mise en scène yéen a ma ci doy sax ndaw si journaliste bii xaw ma nan mise en scène yéen a ma ci doy ay professionnel ngeen ci mise en scène ah fii ngeen génn tey jëndati ngeen ay mbubb yu bees saa yu ngeen sañsee rek pour ngeen wan ko Sénégalais yi foog ngeen génn def tooxi duna wala ngeen wax ko na ngeen def ak coono am nga jàmm kon loolu lépp xew na ci réew mi Cheikh Yirim loolu lépp xew na ci réew mi te population bi yëguñu ko tey lañ ko yëg ci yow jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk man ngaa netti te doo wax dëgg Cheikh Yirim na nga def ak coono Baye Yirim am nga jàmm ñun xam nga nag lan mooy suñu feebar ci yow ak suñu problème maanaam yow ñun yow pour nga wax ba gëm li nga wax sax problème la parce que li nga tàmm la li nga feebar bi na ci yow moo baaxul yow man ngaa wax ba yeggal ñu déglu la ba mu yegg mais daal pour ñu gëm li nga wax ñun daal problème mu gëm lañ am ci yow Baye Madiambal Diagne yow Baye Madiambal problème mu gëm daal suñu appareil bii gëm daal yaakaar naa bu ngeen waxee ba pare da koy effacé na ngeen def ak coono am ngeen jàmm Baye Yirim Seck yee Cheikh Yirim waxati na nag niti leeti nga de doo nitali de waaye loo yëg mu siiw waaye nag ma xamal la benn affaire dégg naa ci rajo Kankan ñu ne waxoo dëgg de yee du samay wax nag du samay wax de day leer du samay wax rajo Kankan nee na li nga wax amul ay nettali la ay fake news la na nga def ak coono am nga jàmm yooyu yëpp ba amoon ñu yëg ko ndax réew mi fi mu ne dara umpeetul Baye Yirim na nga def ak coono moom lu waral di lu waral di da ngaa encaissé wala na nga def ak coono Yirim Seck am nga jàmm na nga def ak coono rajo Kankan nee na lu dëgg de rajo Kankan nee na lu dëgg c'est faux da nga def am nga jàmm waxuma ko nag du samay wax kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ngàpp te kenn du ma jëli beneen bi ci topp nag Sénégalais yi neen nga bàyyi saa yoo jëndee mbubb mu bees pour nga présenter leen ko faaw nga génn fu kenn xamul di talax-lax yi di rakkam-rakkam yi Baye Yirim bàyyil bu ne la dangaa mën a attaaya ngay fóolal ay tànk Yirim Seck sa sikkin bu bejjaaw man lii xaw ma bejjaaw la xaw ma lan la rek Baye Yirim nan de la nag paa nandite Yirim ay nandite naw mag la du yàqu mboob de fi mu ne nii fan yee yëpp Baye APR la doon défendre waaye fi mu ne nii man ñetti fan yi sa discours bi daa xaw a suppiku de Baye Yirim na nga def ak coono am nga jàmm fan yii moom yaa ngi xëpp fan yii yaa ngi ci xëpp sawara de na nga def ak coono en tout cas fan yii sa yaram neexul de nu mu demee noonu am fere de parler yi daa duggatul na nga def ak coono am nga jàmm yow de journaliste nga te journaliste moom gars yi dañ koo bàkke leen benn Baye Yirim yow pour nga wax dëgg yow maanaam da ngaa yàqu xam nga yàqu nga def yow boo waxee dëgg sax sénégalais xamul tax mënuñoo gëm Baye Yirim mii nag sénégalais yéen it amal ngeen Baye Yirim àq nag amal ngeen Baye Yirim Seck mii àq parce que Baye Yirim bis bu jógee wax ba yaakaar ni moo rey gaynde ga ay xale yu ndaw naan ko est-ce que waaye nag jàmbaar la rek na nga def ak coono am nga jàmm Baye Yirim dëgg yàlla rek waxati nga daal yow daal yaa ngi noonu rek Baye Yirim waaye te nag daal problème mu gëm-gëm lañ am ci yow daal foo waxee ba yaakaar ni wax nga rek gars yi ni xëri fi mu ne nii léegi nga gis ci commentaire ku naan ma xëri yow da ngaa soof am na yoo xamante ne jërul débat mais jar na débat réew mi ci boppam moo neex koroñolle xam nga ne lii xam nga ni dafa fees Baye Yirim jógati na nag am ceeb bi daal niinatul na nga def ak coono Baye Yirim am nga jàmm signature bi nga ni daf ni président de la république Ousmane Sonko bind na ko lettre na ko président il faut nga protéger ma ak sama famille parce qu'on est menacé pour cette affaire là
waaye kan pharmacie yi dañoo bàyyi jaay duuli paraan xanaa pharmacie yi dañoo jaayatul duuli paraan ah duuli paraan baax na nag baax na de man de parfois bu ma ko naanee sama res giy fen day dellu rek parfois bu ma laalee duuli paraan nii ba tëdd nelaw sama appareil bi fen day formaté wu carrément mise en jour remettre boppam à 0 ah bàyyi ndax doo jéem a xool wam koñ mi nga dëkk amul pharmacie dooli paraan baax na defee garab bu baax la dooli paraan yee man heure ma demee hôpital bu ma médecin bi consulté dama naan ko boole ja dooli paraan ndax lu baax la dooli paraan ak a baax yee ñokket ngay def boo ko jëlee sa appareil bi nettali day formaté wu remettre boppam à 0 na nga def ak coono Baye Yérim am nga jàmm ah waxati nga de naa def Baye Yérim sunu journaliste yi man jaaxal na ma man réew moo xamante ne daal moom ab benn actualité fi am 3 ans xaw ma 4 ans moom ku bëgg a jóg bind ku bëgg a wax waxul la neex te kat man musuma dégg Baye Yérim mi ñu convoqué ko Baye Yérim yow ma doon procureur néeg laa lay wutal ci tribunal bi yow bàyyi ma jambal Diagne bu ma doon procureur néeg laa lay tabaxal biir tribunal néeg ndax xam naa ni chaque jour di ngeen ñëw néeg laa lay tabaxal ak matelas lu leer laa lay wax am nga jàmm kenn jabu la Baye Barthélemy moom it dégg naa ma ngay layam di nettali am nga jàmm ba kenn yabu la Barthélemy Dias moom fu mu fël moom bëgg koo jaaree ci ki nga xam ne rek moo di Amadou Ba loolee nag bu amee dina am ñoo xam ne danañ daal des ca prison yooyee mu mel ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom yooyu la kàddu ngir rek mën a éviter loolu maire bu Dakar boobee di Barthélemy Dias ci ab conférence de presse bu mu doon amal ci week-end bi foofee ca heureusement Baye Amadou moom boo bëggee dégg-dëgg Baye Tigeen Jaafa ko li néew ma du fal waaye du ren de desanaat yi bari loolu moom bu fekkee loolu ngay xaar Baye Bar man ngaa dallu ji de Baye Tigeen Jaafa ko li néew ma du fal waaye du at yi yëpp waaw comme nag yàlla def na ñun xame nañ ko noonu ah déet loolu moom xam naa ni du demee noonu moom surprise day am maanaam ren atum surprise la 2024 atum surprise la daal ren daal ay surprise yu bare dina am waaw nan ni tekk tey seetaan rek maanaam tokk daa gën yure ndànk rek mettiwul tekk gi maytul ma tekk baaxul man bu ma la tooñee nga menacé ma harcelé ma maanaam man moo may gënal nga noppeek moom parce que noppi boorul nit daal moom boo ko tooñee man daal li gën a dal sama xel mooy nga tàkk ma xam ni voilà kii li ko metti génne na ko waaye nopp baaxul maytul leen ma ceellu sénégalais yi am ngeen jàmm Baye Bar bu fekkee loolu da nga ko fora ci rajo Kankan yi neel Baye Tigeen Jaafa ko ni mii néew ma du falo waaye du ren de na ngeen def ak coono am ngeen jàmm réew mi de daa am borom de Baye Sonko point amul sax virgule na ngeen def ak coono am ngeen jàmm noonu la de tous contre un lii lan la nag mais yàlla pitié tous contre un takat mënaluñ ko dara kat dara lañ ko mënalul boobaak léegi ma nga ca jàmm Baye Sonko nga ca jàmm waaye tous contre un yàlla fi sabili laa nag wax dëgg yàlla nag Baye Sonko mi yaakaar la de ci wa zairan ak wa baati man yàlla dimbali ñu waay wuy ma yàlla partagé leen ku tedd ki vidéo bi ndimbaloo yërmande nag dooley biir ak biti Baye Sonko nam nan ko de na ngeen def ak coono xam nga ne kii li muy wax ni xam nga ni yàlla boo àndee ci lii bis boo àndee ci lii Baye Tigeen Jaafa ko li muy dem pare déedéet yàlla moom du seetaan yàlla seetaanewul noonu nag yàlla doxewul noonu de yéen da ngeen a umpale mbiri yàlla nag yàlla doxewul noonu de dalay tamal ba nga yaakaar ne yaa rey gaynde ga mi ngi mel ni waaj a dundoon 175 ans rek yaakaar ni dootul dee daa xëy rek malaakal mawti ni ko kayfal xaal ni ngeen def ak coono am ngeen jàmm moo réew mi nii lay doxe de dama ni Baye Sonko point amul sax virgule de ku ci def virgule tooñ ma ngeen di layam noonu ku ne di nettali tous contre un takat dara lañ ko mënalul di lay Baye Ousmane yàlla dooleel na la nag du ma ne Ousmane am na doole de waaye ku yàlla dooleel la ngi nii damaa xam ne li koy xëy di tudd ci gémmiñu xasaw te dara wàññiwu ko dara non Baye Ousmane yàlla suñu borom may na la na ngeen def ak coono am ngeen jàmm
message yu firi la kenn du ko tontu ay Barthélemy ay Cheikh Yérim yi message yu firi la firi kenn du ko tontu aw ma temps bi sax